jaaro kenn du ko takk nga ñàkk da ngay am rek. jaaro bi kenn du ko am ñu yërëm jaaro bi kenn du ko am di dellu gannaaw ak activité boo mëntu nekk nag nekkal ci activité la di yëngatu sa kanam rek lañ lay gis te lépp looy xaccoo billaahi wallaahi tallaahi di nga ci jot. ñu jeexale xabaari bitim réew yi ci conflit diggante Israël ak waa Hamas fële ca bande de Gaza ak kàddu yi nga xam ne mi ngi bawoo ci kaddu Kataibul Qassam di Abu Ubayda porte-parole bu mbootaay ngir wàllum xeex ci fi nga xam ne kon moo di Hamas wax na daal kon buñ sukkandikoo ci Reuters si daal ne actuellement 34 otages ñoom mi ngi seen ay loxo te itam noppi nañ ngir libéré 34 otages bokk noppi nañ ngir libéré 34 otages ci otages yi nga xam ne mi ngi seen ay loxo bu fekkente ne Israël bëgg na amal cessez-le-feu loolu daal la kon Reuters si xamle kon ñoom waa Hamas ni noppi nañu ngir libéré 34 otages bu fekkente ne waa Israël noppi nañu ngir amal cessez-le-feu Israël ci boobu nag daal di weddi xabaar yooyu ne daal ñoom amul benn liste boo xam ne proposé nañu leen ko ci lu ñeel daal ñu amal cessez-le-feu seen digg ak ñi nga xam ne ñoo di waa Hamas fële ca bande de Gaza nga xam ne Israël démb 15 personnes faataat na leen foofee ci ñaawteef yi nga xam ne ma nga wéy di ko fa def diggante Israël ak Hezbollah kenn ku nekk ci ñaari wàll yi di tuumal sa moom daal ne la leen lëkkale ci wàllum jàmmoo yaa ko nar a yàq Israël ci moom bi yoon ñoo accusé waa Hezbollah ne ñoom daal nañu kon violé lu ñeel accord yoo xam seen diggante di mbir juróomi fan ci weeru janvier ministère Israël bi wàllum défense ma ngay tuumal waa Hezbollah dañ na ñoom respecté wuñu terme accord yi nga xam ne moo dox seen diggante ci wàllum cessez-le-feu bi nga xam ne moo am ba ñu dakkal li nga xam ne moo di xeexoo yi ci benn wàll gi nag ñi nga xam ne kon ñoo di waa Hezbollah itam wéy di tuumal waa Israël daal ne ñoom itam dañuy wéy di bombarder seen ay position ci jamono ji nga xam ne itam dañoo wax amal nañ accord donte sax nag accord yi daanaka léegi mu jeex ki nga xam ne moo di ki nga xam ne moo jiite Hezbollah moom yëkkati na ay kàddu fan yi moom mi nga xam ne kon moo di Nahim Qassem kon ñu war wax ci situation bi seen diggante ak waa Israël ak itam lu ñu cessez-le-feu yi nga xam ne moo dox seen diggante gis na daal kon Israël ñoom respecté wuñu benn yoon li nga xam ne moo di accord yi ndax dañoo waxoon bu ñu amalee accord dañ fay jugee Israël dafa wéy ji nekk di gàllankoor lenn ci askanu Liban yi dëkk ci sud bu Liban ñu dellu si waat ci seen ay kër jàpp leen daal ñaari wàll yi ku nekk ak tuumal sa morom loolu nag di niru ne bu ñu wéetoo kon guerre bi dina daal déclenché waat ñoom waa Hezbollah nag daal nañu waxee mel na ni naam am nag coppeeku fecca Syrie waaye loolu mënul yàq dara ci seen engagement bi dox seen digganteeg waa Israël itam ba léegi ñi nga am jumtuwaay yu dëgër ak itam dëgër laa yu matamat ci seen digganteeg waa Israël. kenn du ko am ñu yërëm jaaro bi kenn du ko am di dellu gannaaw ak activité boo mëntu nekk nag nekkal ci activité la di yëngatu sa kanam rek lañ lay gis te lépp looy xaccoo billaahi wallaahi tallaahi di nga ci jot.